mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. salaamaaleykum mbokk internet yi ñu seetaan à travers Univers Info ñu ngi leen nuyu bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jaajëfal di leen dalal jàmm toujours rek ni ngeen ñuy toppee ñu leen di indil ay interview de marque comme tey rek ñu toog ak koo xamante ni champion la bokk ci ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla bu ñu leen jëlee rek internet yi dañuy sawar di leen teewlu di leen déglu muy champion bu mag bi di Batika ñu koy nuyu bu baax di ko ziar di ko bàyyi mu nuyoog mbokk internet yi bala ñoo dugg ci li nga xam moom mooy waxtaan bi champion maa ngi lay ziar. waaw Gallo ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñëwaat waar am de di rafetlu seen teewaay am de di la ñaan yàlla loo bëgg ren yaa xam yàlla na ko borom defal tawfiq Cheikh Khadim waaw di ñaanal chaîne bi yàlla na mujj dem ba nekk télé bi ñëpp di si jariñoo ci kàttanu borom daal amin champion sinon naka entraînement yi ak lamb ji Batika dafa mel ni yow moom fi mu ne nii moom waxi lamb moom waxatoo ko de. waaw dëgg la pourtant ñi ngi ci sax mais xam nga man maa ci waxatu mais ñi ngi ci boo dee xool tey mënuma dëkk tey parcelle unité 1 ba 26 tey nekk ay xale am de di tàggat ay xale yu bëri ci boppam am de boo dee xool mais bu ma bàyyil sax mënuma bàyyi ku mel ni Franc góor a soog ay ñoom tey Talfa Blende ñëpp tey di xale yoo xamante ni mën nañu jëlaat roi des arènes xam na loolu tey boo dee xool tey ñëpp mën nañ ci dugg am de moo tax man làmb mënuma koo bàyyi moom waaw làmb mënuma koo bàyyi barke alxuraanu karim làmb moom mënuma koo bàyyi tant que samay rakk yaa ngi mënuñu koo bàyyi waaw mais yow yaa ngi ci forme ba tey te xale nga lan moo tax nga bëgg a def sa bopp mag waaw dëgg la xam nga tey bëri ndaw yi nga xaw a ñeme léegi waaw dëgg la xam nga tey bu ma bëri woon non déedéet tey ba golo barki moo tey su ma bëri woon tey billaay amul mbëri yoo taxu ñu bëri mënuñu ma daan ndax xam naa seen teg xale laa te am naa doole xam na mu nit nag boo demee tey boo dee xool tey bëri ba meet wàll bi ma nekkit ñëpp dañ koo soxla waaw fu nekk ci diine yoon nit da koy sóoraale ndax chaque jour da ngay dégg nit mën nga bëri wutal xaalis du ñu calculer ni dee mën na ñëw à tous les moments man foofu rek laa koy jàppee mi ngi noonu comme dem naa ba joxe daal sama bopp am déet bool kenn du ko ñit daal tey maa ngi ci ne bàyyi lépp naa ne ci jéem a ne ci diine am déet bu yàlla defee nag samay rakk di bëri dama ci xar sama tànk cubéy waaw xar sama tànk cubéy da nga nekk ci diine ji léegi nekk ci daayira nga nekk wala dañ laa def wala lan la daayira ba ma juddoo ci laa nekk ba léegi daayira moom yàgg naa ci moom depuis ma may xale ci laa nekk ba léegi après ñëw tey boo nekkee ci jàkka tey ñëpp warmaal la jox la ko tey nga yor heure bi di nodd rek lépp te heure bu maa ngi calculé xam ne loolu tey rafetlu comportement la am de mi ngi noonu chaque jour tey loolu rafet la billaay wallaay taala moo ma gënal lépp lu ma am nii ma mel moo ma gënal lépp lu ma mën a am macha allah kon jumaa ji nekk ci koñ bi daal Batika moom moo fiy noddu léegi waaw incha allah waaw du man waaw maa ngi ci góorgóorlu daal waaw mi ngi noonu kenn mënul yàlla rek man mais ñu ngi ciy góorgóorlu loolu c'est bien waaw dëgg la loolu yàlla kenn mënul mais ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax waaw mais lan moo la inspiré à ce que nga commencé di dem ci jàkka ji di fa nodd ak yooyu noonu maanaam wàññi ay affaires yu bari yi nga xamante ne mbirum jamono la lan moo la xërtal pour nga def loolu waaw loolu mais booy bëre wala ngay woy lépp da nga ko war a def ndax dool jotewul ak sa liggéey dara damay gis ñoo xam bu ñuy bëree du ñu calculer fonk jullee yooyu noonu wala way laa star déedéet loolu nit da ko war a fonk star mooy dem sa bàmmeel tëdd mën a tàlleeku mais fii ñu bëri duñu star dugg ci bàmmeel ñu lay dóor loolu du star mooy nekk ci diine waaw ñu lay dóor star mooy nekk ci diine boo tëddee ci bàmmeel mën a tàlleeku mën a tourner loolu mooy star nit ñi dañuy jaawale ci loolu waaw chaque jour boo gisee duñu la consiqué demal ci diine dañ naan demal wuti àll mën nga def ni am àll déedéet da ngay wax nit ci jaamu yàlla waaw ndax jaamu yàlla dafa fonk mi ngi noonu waaw yàlla tey bu la mayee tey boo dee xool tey ñu 124 000 prophètes dañ lay wax ci alxuraan tey prophètes yi ñi nga xamante moom yàlla jox wërsëg wala ñu riche boo dee xool 5 la ñuy doon waaw ñi des ñëpp tey kii yu ñu mi ngi noonu ndax yàlla ay mbiram da ko am fu mu ko teg foofu rek nga koy nattee waaw foofu rek nga koy xoolee waaw d'accord waaye bu fekkee làmb moo nekkoon sa liggéey nga jékki-jékki bàññi ko wala nga bàyyi ko nekk ci mbirum diine yeeg yooyu te làmb rek moo la daan nekk sa source de revenu léegi lan ngay suturloo pour indil loo xamante ni moom ngay jox sa njaboot ak yooyu noonu loolu nax nga koy gérer waaw mais tey làmb moo ma ko doon dima tey da ngay xool tey samay njaboot ba ñuy xale yox dañ dama daan julli ne ci ay daayira yëpp nekkoon ci ay daayira Touba xidma yëpp nekkoon ci am de mi ngi noonu tey da ngay góorgóor mais booy liggéey da nga war a am foo xam da nga ci ne am na mbër yu bëri ñu ngi bëri mais ñu ngi nekk dem xadara
am de am na mbër yu bëri mais ñu ngi ne ci ay daayira wala ñu ngi gëstu lépp tey da ngay xool Modou Lo foo tune tey li muy boo xoolee téere ba nga ko jege muy jàng président jàmbaar Mansour Ba mi ngi noonu yëpp da nga koy xool du question nit ñu bëgg a jël diine nëbb ko rek bu ñu waxee ñu naan nii déedéet sëñ bi dafa am lu mu digale am lu mu sant am lu mu nit def leen ko mi ngi noonu barke sëñ Touba Mbacke loolu la nit ki tey boo nekkee samay njaboot boo cee ñii da nga gis def leen nii ñii di jàng ñii def loolu mooy yoon mais bul tëb rek yaakaar ni yow nekk nga star déedéet du noonu de staru diine moo gën staru jamono gii ma xamale ci loolu mi ngi noonu barke alxuraan da nit da ngay nekk loo xamante ni lu valable la am de boo dee ñëpp ñëw témoin la waaw góor yàlla boo demee yenn aj da ngay dem julli ci jàkka ji imam di la gis ak lépp waaw ëllëg mën nga fi jógee ñu taxaw témoin mais da ngay gis ku dëkk ci koñ 20 ans imam bi xamu la non dëgg la nit xam nga dafa am yoo non dëgg dafa am yoo xam ne àddina da nga koy wax nit ki dëgg tey imam da nga koy war a jege boo gisee seetlu ko mu lay ràññee ngay dem ci lépp bu ko defee mu lay ñaanal bu defee yëpp da ngay neex a lay da ngay neex a dimbali waaw ndax maam Cheikh Fall alxuraan layal na ko ndax comportement ak dignité am ak comportement Sëñ Tuubaa alxuraan mën na koo layal maam Alaaji Maalik Si yëpp mi ngi noonu loolu mooy comportement da ngay dem ci jàkk ji di julli suba ngoon guddeeg ba ci ñu lay gis xam ne kii jullit la yonent bi ne képp ku ngeen gis si jàkk mi xam ne kooku mooy seen julli mi ngi noonu loolu mooy yoon mais munoo ne sa kër bu ñu waxee jàkk ji du la xam maa ngi juddee loolu jour da nga war a am temps dem ci jàkk loolu mooy yoon moo tax ñu tabax jàkk ji tabaxuñ ko kenn góor yàlla yi lañ ko tabaxal waaw ñuy wér ñi am kàttan kuy yëkkati 200 kilos wér nga ku yëkkati 300 kilos wér nga kiy taxaw ngem di dóorante ay kurfañ wér nga mais dañu war a dem ci jàkk di julli c'est normal seen métier nag ñoom la concerné heure kañ la ñuy tuub ñoo xam mais da nga war a dem ci jàkk waaw tuub bi de du gaaw ndax làmb ji fan yi jaxasoo na Batika ndax yaa ngi fiy dégg ay mbirum lomotif ak ay vidéo ñii naan mbër yi ci lañ ñii naan promoteur ci lañ dégg naa sax sama mbokk reporter yi ci lañ mu nekk coow lu bari coach Bakary ku ne di wax alors yow loolu nag nga ko jàngatee. waaw dëgg la tey boo dee xool tey damay gis gars yi di wax tey daan lépp loo gis rek du ma ci mën a waxagu ndax tey leeru maag lu leer mais am na ci ñoo xamante ñu leen tudd ma gis leen xam ne seen jom ak seen comportement mën gëmu wax jooju ñuy wax ci boppam tey coach Bakary di ko wax loo xam tey moom kilif bu demee ba làmb moom nekku ci woon sax grand filo de kon xaw ma xaar yàlla tey bu demee ba nekk Europe yàlla dimbali ko moom mu gis lool sax moom waroon na koo accompagner woo mbëri nëbb ko mais waru taxaw ci télé muskàllo sa sikki mu weex tàll am de waru taxaw sa télé naan di yor naa lii ak li war naa yor lii am de fii ñëpp a yor loolu am de mi ngi noonu barke moom wax ñëpp def na loo xamante ni moom ku ko filmé woon génn ko mu tukki àddinaam tukki kon nit da nga koy ormal da nga koy ormal tey man nekkuma ci kenn bu ko beneen promoteur defoon wala beneen bër wala beneen journal dama lay woo jox la sa toroxal ne lii waroo ko def magum jëm nga kilif nit da ngay mi ngi noonu segam nit sax sa awul boo séqee moom sa jabar sax guddi décembre mën nga fay lamp waru koo taal ni déngaat segam néew bu ñuy jullee sax waroo jàkkaarloo ko ay arom dañuy jël sarbe teg ko sa côté sa kanam ñuy def mi ngi noonu c'est que yow am na fi ko yàlla làq mu sori yow nga bëgg koo jegeel xam nga loolu c'est pas normal man àddina bépp bu ñu te ne dañuy wax yor ak tey kër su jamono moom mais bu gisee loolu sax wala njox waroon na ko ne ñi ay boy leen du ma leen di mais loolu rafetu taxaw télé bi di wax loolu am de loolu bugguma ko man bugguma defante wala dara loolu baax nit ki boo amee ay nawle am de ni nga tey joxee gisar koo cër dina ko jox yoneen mbërëm yëpp am de mi ngi noonu mais di dof lu loolu amul njariñ amul benn sens kenn du la seetaan kenn du la nawloo am de nit da ngay wax bu rafet wax bu rafet moo gën wax bu ñaaw am de mi ngi ne promoteurs yi tey dégg naa ci ñoo xamante ne am ne promoteurs yi ma fi gis ay comporte seen fulla ak fayda musuma leen dégg ci lu ñaaw tey ku mel ni tey ñuy tudd ñoo ñëpp am de loolu mënuma ko ay ñoom journalistes yi man lu ma gisul mënuma ci werante di leen ñaaral ñu comme ñoom gis nañ ba ñu ñeele ñu gën a amaat comport am jom te xam ne duñ leen fi fekk mukk loolu dama ci metti woon mais assurance bi muy àndal di ko waxee dafa mel ni tamit daa am lu mu téye de ak moom nan la mbir mi def ba mu tego ci loxoom man jaaxal na ma loolu waaw lu mu téye yàllaa ñu gën a téye ñun ñëpp heure bu ñu neex rey ñu kon dafa am comme warul génne loolu ku ne def nga loo xamante ne tey buñ ko génne woon àdduna tukki waaw mi ngi noonu ba mu des yonent bi am de yonent bi rek a leer waaw mi ngi noonu kon bu amee loolu tey xam ne yow say rakk di bëri wala say jar wala war nga leen suturaal ndax yow nee nga ci làmb nga bokk kon kay loolu bokkul ci làmb am de di wax nag ñoom comme ay ñu suñu papa Bécaye Mbaye ay ñoom ku ne di woo di baalu man bugguma loolu nañ ko bàyyi comme da koo génne mu génne ko nañ bàyyi mais di woo dañuy yaakaar di woo def te ñee defuñu am de loolu laa bëgg nit ku deful waroo koo baalu ay coach tu mu tuddee sax ay Bakary lii ak Bakary Ndiaye sa boor Bakary Podor ak Bakary Matam calculé wuñu loolu moom am na ko génne man ñi ma gis tey promoteur xam naa ne am nañu jom ak journaliste am fulla am fayda bàyyi seen njaboot seen kër yoruñu dara dañuy nekk di ci lamb non dëgg man ni ma ko gisee laa non yoruñu de mais yoruñu dara mais xam naa bu génnee loxo dina dar gémmiñ de loxo bu dalee gémmiñ loxo ñëwaat ci gémmiñ dëgg la loolu dëgg la barke alxuraanu kër non dëgg xam naa ne ñoom ñu amee comportement muy xam leen am de dégg ñu di wax seen xam mais lu ñu noonu
am de nit sax day loolu rafetul quoi xam nga nit ñi waxante dëgg tey loolu dafa ñaaw sax man ba ma ko yëgee loolu dafa ñaaw ay ku ne di wax ay aadamoo jox gis naa lii wala gis naa loolu baaxul nañu xam ne fii ñun doomu réew mi la nañu suturaalante am mi ngi nit ki boo gisee mu def lu ñaaw continuer sax nga woo ko ci pet ni ko nii loolu la danga ci am yàlla am ci yonante bi mais weer nit rek loolu amul benn njariñ barke alxuraanu karim weer nit amul benn njariñ billaahi wallaahi taala barke alxuraanu karim ba pare di ko di menacer boo leen deful lii dinaa def lii maanaam lan moo waral menace yooyu tamit waaw mais kër ci jamono bu defee nu mu tëdd sa waay Bakary kooku nit ñun ñi la waa làmb sax dañ ko war a fay bàyyi ko mu dem ñu waruñu déglu ay mbiram waruñu ko sax woo di ko def ci ay plateau am de loolu dafa ñaaw man bëgguma loolu am de ba tax yow yaa ngi dem Europe yàlla may na la sutura joxal nit ñi làmb boole nañ ci ama mais bu defee ay def naa li ku ne di woote naan bul génne léegi bul génne nañ ko bàyyi yorul dara bay génne barke sëñ Touba Mbacke loolu baaxul te koo weer ëllëg dinañ la weer mais boo weeree ëllëg dinañ la weer barke sëñ Touba Mbacke yorul dara bu yoroon da koy yorul tous day wax rek dégg naa sa mbër yi am nañu si bokk de waa parcelle yi waaye parcelle kenn bokk ci mbër yi ma xam ak promoteurs yi si yar laa leen xam ne ak comportement am de journalistes yi sa ay jàmbaar lañu am de mais loolu rafetul quoi am de loolu rafetul mais ni bu nga dégg nit data waroo koo defee noonu am na xam naa ci ñoo xamante samay diggante pël léeg-léeg day ñëw fii jël ma mais ni ma ko xamee ni amul problème nit ku baax la oyof am de ñeneen am de ñu ci tudd ñëpp tey man jotuma xam sax damay dégg nit ñi wax mais man jotuma la dégg pël de def na sorti moom nee na bu Bakary yoree na ko génne moom mais dëgg mais loolu mooy yoon gis nga loolu mooy yoon am de loolu mooy yoon na ñëpp tey bu ko defoon tey pël tey nu mu ma ko gisee mu wax tey am fullaak faydaam xam na ni kii tey sosol nañ ko loolu rafetul am de loolu bëgguma ko am de ak ñeneen promoteurs yoo xam ne ñu ngi leen ci tudd ñu mel ni kanati la sax ay promoteurs yu wax mais ñooñ promoteurs yi ma ne xamee ay jullitañu ñi ngi doon seen doole di góorgóorl nañ leen ci yàlla bàyyi am de moo gën wax ju ñaaw jooju ñu leen di def loolu amul benn njariñ wax ju ñaaw amul njariñ wax ju rafet moo am njariñ waaw maa yor lii boo yoree li yor nañ sa bés dafa am njariñ loolu dañu si effacé lu xool làmb nu ñuy du ak lu làmb nu ñu koy jéem a defaraatee encadré kilifa yi di ko seetaan mais bu ci làmb duggee affaire cheval yooyu wala animal cheval yooyu kenn dootu soxlaati làmb ñooñu nañ jël ay coach ci Bakary sànni leen fële bu ñu wax seen i mbir amul da ngaa mere Bakary de non dëgg la ma fii la taxaw mais bu taxawoon fii ñun ñi dañuy dem defanteeg moom de barke sëñ Touba Mbacke waaw kër su Bakary mën na taxaw fii mais bu taxawoon fii wax que dañuy dem foofu defanteeg moom fii Sénégal a gën a garaaw foofu fii kenn ragalu fi barke alxuraan kër bu njëkk ay 92 94 tapet amoon mais léegi jamono ji ñëpp am fit barke sëñ Touba Mbacke koo ci tooñ da lay fekk ba sa néeg wala sa salle de bain defanteeg yow ñibbi si dem yoon mi ngi noonu mais day defaraat ay waxam am comportement am yar xam ne ay rakkam ñooy bëre ak ay doomam am de ak ñoo xam ne ñoo ko fa mag am de amul da moom bu defarul làmb day dem ba di yàq làmb nañu bàyyi seen affaire ñaaw yooyu loolu kenn rafetlu ko waaw yow bi loolu amee mbër yi nga xam ne ñu ngi parcelle woo nga leen waxtaan ak ñoom ndax ñoom li ñuy wax ñoom laqewuñ ci wala laalewuñ ci non xam nga tey boo leen wooyee wala ngay tudd wala da nga leen di tooñ ndax ni ma leen gisee seen jom ak seen comportement ñoom lijjantuñu sax loolu am de tiituñu ñu ngi entraînement loolu ñun ñi ñooy wax rek am de man lu ma tegul sama loolu ñu gis ma oo ma ci droit di tontu wala di wax mais su ma demee nag ba gis ko am naa droit ne leen lii ak lii ak laa mais comme loo xam gisuma loolu sax yaa def lii loolu kenn woo kii am de loolu sax doo nit ki du la nawloo nit ki du la respecté nit ki noo ko xamee rek noonu laa xamee mais du gisuma loo gisul yoon mënu ci ab dara loi sax bu lay jàpp sàcc da ngay jàpp ci loxo bi mu xam ne kii moo sàcc dañ koo téye ci loxo bi loolu la yoon di atte mais kii moo sàcc lan la sàcc moo waroo toog sama buntu kër da doon bëgg a sàcc loolu yoon mënu ci wax dara sàcc da ngay jàpp ci loxo bi lu mu sàcc lii la sàcc mu ne waaw mais yooyu yëpp dañuy loolu baaxul quoi yëpp bëgg a yàq làmb rek nañu bàyyi loolu defaraat seen bopp mi ngi noonu loolu nañu yoon bëgg a yàq làmb rek loolu rafetul waaw dëgg la waaw am na solo mu nekkoon benn point boo xamante ni fallait que ñu wax si ndax moom mii di wax ak yéen bu waxee ci làmb war na cee wax ndax c'est un champion te def na lu rëy lu bari ci làmb ak ci parcelle gi nga xamante ni moom la ñu nekk moo tax bu coowal làmb jugee il faut que ñu laaj la si nga taw nga wax ñu li nga xamante ni moom mooy sa point de vue beneen point bi nga xamante ni war nañ ko waxtaanee bokk na ci le cas de Aziz Dabala moom aussi encore ñu koy ñaanal yàlla yërëm ko xaare ko aljana population bëri na ay wax ku nekk ma ngi joxe li nga xamante ni moom mooy xalaatam par rapport ak ni dee bi demee bañ ñu ci tuumaal Nabou Leye moom mi nga xamante ni ma ngi ci loxoy yoon ñu bari di ci wax ba démb ñu déggaat ñu ni wax dëgg yàlla enquête bi li mu révélé moom taqewu ci laalewu ci bu boobaa nag bu dee loolu moo am moom ñu bari leen rus ndax bari na ay sorties yoo xamante ni def nañ ko ci moom ci loo xamante ni jekkul rafetul alors yow loolu en tant que aussi citoyen lan nga ci jàngal. waaw dëgg la tey xam nga Sénégal lu leen yàq tey dañuy gaaw a wax am déet Sénégal lu leen yàq tey dañuy gaaw a wax na nit ki tey bugguma nit koo xam day gaaw a wax am déet nit ki tey lépp lu am da ngay xam ne yàlla mais da ngay gis ñoo xamante ni kii moo def lii kii moo def lii ba nañu déglu yoon
yoon dafa am ci réew mi ñiy wax ñëpp kenn laaju seen wax nañu déglu yoon loolu dañuy yàq sax problème yoon dañuy yàq liggéey yoon lu muy liggéey bu naroon a leer lépp du leer àddina da ngay wax loo xamante lu leer naññ la am de mi ngi noonu loolu la ñuy wax coob lu leer naññ mais bu lee ku ne di wax loolu c'est pas normal man bëgguma loolu yoon mooy yor liggéey enquête bi nañu déglu yoon mais ñëpp a ngi wax Nabou Leye moo def deful moo def lee kee moo def ñoom ñëpp di wax kenn xamu ci dara du ñuy juge du ñuy procureur du ñu dara am déet bëgg seeni chaîne di loolu man da ngay déglu ba yoon déglu xam ne lii moo def ndax tey tuumaal doomu jàmm lu dem ba fee ñu bàyyi ko ñoom ñëpp da ngay am gàcce mi ngi noonu loolu da ngay am gàcce ñëpp ñoo ci wax dama ciy dégg Nabou moo def lii comme loolu baaxul nit ki da ngay bàyyi ba nga ñëw ba yoon ne diwkat àtte na li mais loolu sax day tax enquête day kenn du xam lu nit ñi di enquête barke alxuraanu kay loolu dafa ñaaw quoi su loolu amee gàcce dina bari day waaw dëgg la rafetul loolu rafetul billaay wallaay taala loolu rafetul barke alxuraanu kay àddina da ngay def loo xamante ni ñëpp nañ la naw am de ñëpp nañ leen la naw loolu mooy àddina barke sëñ Touba Mbacke billaay wallaay taala waaw alors xeetu rayen bi nga xamante ni renañ ko mel ni ku nekk beneen dëkk bu dul Sénégal loolu aussi lan nga ñu ci wax waaw dëgg la tey boo dee xool tey boo dee xool sax dëkk yi rayante bi dafa bëri ku def lii ñu lakk la wala ñu def loolu baax gis nga nit boo nekkee diine boo xamante ni yoon indi amul diine boobu tey ñun dañ lay atte yoon ci yoon wala ci loi am de mi loolu mais amoo droit tey dóor nit ki ba mu faatu nga del lakk ko loolu c'est pas normal mën nga ko li yoon wax rey te charte boobu sax amul fii loi boobu ñun diine boobu appliqué wuñ ko Sénégal loi bi dañu boo defee da nga jàpp mais dóor nit rey lakk am dem jàpp def ne Sénégal daal barke alxuraan dëkk bi foog état yoon jël ci lu wóor a wóor dëkk bi kenn xamul instant bi lu muy nuru da ngay ragal sax da ngay gën di entraînement yi sax loolu da lay gën a dimbali ci dëkk bi mais bu wax ñu rey la wala ñu def la benn genre loolu dafa ñaaw dëkk bi dafa war a ñaaw dañu war a toog ba gis lu leer ñu xam ne diw moo def lii ñu xam ne diw mais yow ku la neex taxaw wax bu la neexee xas kii bu la neexee diw moo def lii nit am famille nit def da am de dëgg la lu Aziz Dabala li ñu ko def tey moom ñëpp kenn rafetlu ko àddina bi yëpp kenn rafetlu loolu metti na ba metti ba kenn xamul fu mu met barke alxuraan ko day mënoo dugg ci nit ki am de jëm këram rey ko mu fa nekkal jamate ko muy souffrir nga jeb ba mënatul def dara loolu dafa met yow dagg paaka rek bu xóotee yenn xóot da ngay sonn ba da ngay dem da ngay saali nit nga koy jamati ko ba mu jël bakkanam lool kooku yoon na ci taxaw indi ci firnde boo xamante ne barke sëñ Tuubaa Mbàkke bu la bàyyee barke Rasul laay bu la bàyyee café sax mënatoo ko jaay ci mbedd mi barke Rasul loolu rek moo koy faj barke alxuraan ko bu la yoon jàppee ba bàyyi la bu paree ci yow café sax dootoo ko mën a jaay wala socc wala tànd wala dara non dëgg la loolu rek mooy am ci yoon dëgg la mais lii dafa ñaaw man rafet duma lool nit ku yor bakkanam commencé léegi la am de bakka ñaan di xale bi Dabala lii la borom ñaar tur yi la du soxlawuñu dégg loolu waaw na nekk fukki borom ñaar tur ray bi la ñu wax na mu metti assassinat fekk ko foofu dañu yor na ci jël mesure yu leer nañ mi ngi noonu ku ko def ñu xam ne lii nga def bakkoon ko ndax lépp da nga koy natt sa bopp wala mi ngi yonte ne lépp lu rafet natt ko sa bopp lépp lu jaadu natt ko sa bopp bu baaxee coow baax na pour ñëpp bu baaxu coow bu ko jox keneen loolu mooy yoon mais nga jël assassinat def ko loo xamante jamate ko yàq kën dret ji boo gisee da nga naan lii sax pays bi kañ la am ci Sénégal dëkk Serigne Touba Alaaji Maalik Si Baye Ñas Maam Limaamu Laay lii dëkk bi barke alxuraan ko na ci état jóg téeméer junni loxom barke sëñ Touba Mbacke képp koo xamante da yoon dama xam ne ci nga bokk na état warloog yow lu mu la waral wala bu ko defee dëkk bi ñëpp am comportement ñëpp mën di neex lii bu ñu ko bàyyee nii leneen lu garaaw di nga ko gën a gisaat ci réew mi barke alxuraanu karim dëgg la waaw mais yow dafa mel ni jël nga say matuwaay de waaw dëgg la waaw sant yàlla rek waaw ku ma xool xam ne sant yàlla rek waaw ku ma xool dina xam ne parcelle ku ñu xool dañu xam ne parcelle 1 ba 26 ñëpp dañu manqué barke sëñ Touba Mbacke Parcelles Assainies 1 ba 26 Grand Médine barke alxuraanu karim Cambérène ñëpp dañu manqué barke sëñ Touba Mbacke ñun nag ñi ngi toog ne aw si siraatal mustaqiim di ko jéem waaw mi ngi noonu tooñuñu kenn ñu ngi toog jax suñu rakk di leen ñaanal ku ci bëri yàlla na la yàlla may ndam Modou Lo retraité roi des arènes bi am de waaw mi ngi noonu bu ko defee daal Franc daan ñëpp am combat daan Talfa daan daal Parcelles gën a defarwaat daal am de mi ngi noonu mi ngi waaw am na combat de bati waaw Modou am na combat dëgg la tey am na combat mi ngi noonu tey ku wax ko Modou am na combat di xale boo xamante ne ñëpp a ko bëgg ci àdduna ñëpp a ko rafetlu ndax dugg ci Modou Lo mat na jar na 700 milliards barke sëñ Touba Mbacke dugg ci Modou Lo stade rek jar na 700 milliards da nga ko war a joxaat beneen avance barke alxuraan ko pare na mi ngi entraînement am na fulla am na fayda lépp mi ngi ci waaw di ñaan yàlla rek may ñu wér ak gudd fan kenn bañ a gaañu ba bis ba. ban avance lañ ko jox avance su Modou Lo Balla Gaye wala kan. waaw Modou daal moom pare na xam nga tey nit doo ko jëlal décision ni lii mooy mi ngi noonu tey boo defoon day mel ni comme kaaw tey Nabou Leye boobu ñëpp naan nii am de nit ki tey am na parti boo xam nit moo ko moomal boppam dernière kàddu doomu aadama moo ko moomal boppam. am déet waaw tey mën naa ni man Modou bëggatuma bëri Balla tey kenn am déet mi ngi noonu moom bu ko demee wax xam ne ngi noonu loolu mooy yoon te xam naa ni Modou am na kaddu goo xamante ni
ah marqué Rasulullah bëgg na may ñi nga xam ne bëriwul leen may leen sens man xam naa loolu. si Modou ragal Balla Gaye non dëgg la nit ñi ñooy ragal Balla Modou mënu ragal Balla loolu mënu ragal Balla day am làmb yu mel noonu làmb day am mel noonu tey Modou bu ragaleel Balla xanaa kii ñun ñi ñooy wax noonu rek nit ñi bëri na ñaari yoon yàlla def na tey Balla Gaye daan am de na xooli feneen Modou xool feneen loolu daal mooy làmb mais loolu mooy làmb waaw loolu mooy làmb te nag te mën na koo bañ a mën ndax tey mën nga tey day mel ni poule de 4 mën nga gagné équipe bi équipe bi gagné ki équipe boobu nga gagné xool ko ci Côte d'Ivoire ñëpp dañ koo gagné mu jël coupe bi léegi kan moo taxawaat naan maa gagné woon lii ak maa gagné woon wala Sénégal maa ko wala am amatul sens kee mooy roi moom mooy champion d'Afrique mi ngi noonu tey Modou mooy roi des arènes foofu rek nga koy xoole léegi koñ nga tax waaw non ampleur boobu création la loolu création la mooy ampleur loolu création la mais tey Côte d'Ivoire bu muy jël coupe bi kan ko dóor ñëpp a dóor Côte d'Ivoire léegi Côte d'Ivoire jël na coupe bi léegi ñu ko dóor sañ nañu léegi Côte d'Ivoire du suñu champion d'Afrique léegi ñoom sañ nañ ko gis nga nañu bàyyi yooyu gis nga yooyu nañ ko bàyyi Modou la ko yàlla jox nañ ko ñaanal mu am di fexe ñaanal mu retraité couronne bi yàlla may ko wér a gudd fan loolu daal mooy yoon bu ko am ñëpp dañ ne siraatul mustaqim waaw addi man noonu rek laay attee waaw Balla Gaye nag mbër mu mag la champion la taalibe la ñëpp xam nañ ci làmbam mi ngi noonu mais tey am promoteur war a forcé waat def nii la ñu bëgg ñoom soxla lu ñu bëgg am de ñoom lu ñu bëgg mbër yi am pagaay lañu Modou nee na dootul mayaat beneen mbër am de mbër mu bëree dootul bëree xale yi lay may sens kon loolu comportement la ci Modou mi ngi defar làmb am na ñoo xam bu ñu yoroon roi des arènes dañu may benn xale sens dañuy def du leen neex mi ngi noonu loolu dañuy may dox benn barke alxuraanu karim waaw am na ñu naan Modou Lo nee na daa bëgg a retraité ak couronne bi waaye am na ñoo xam ne daanu Modou Lo rek lañu yàqamti contre Siteu waaw loolu parcelle addina bi ñoo koy ñaan Modou xale bi nu mu toll tey ak Gabriel dem da jël roi des arènes bëri ci ñaari combat yu gën a saf ba làmb amee ñaari combat yu gën a métti yëpp mi ngi noonu ndax ku mel ni daan Ama Baldé teg ci Boy Niang gisuma ñaari mbër yooyu ku leen gën a taxaw ci arène bi dëgg rek yàlla moom la taxaw def am de tey bu ci tegee noonu tey jëlaat Siteu nga xam ne xale bu gën phénomène bu ngemboo tey boo teeluta am billet mën nga toog sa kër seetaane ko wala nga jënd sa kii mi nga xam ne loolu combat la loolu combat bu yéeme la barke sëñ Touba Mbacké loolu combat boo xamante ne daal ki ko tëgg sa xamu ko muy président Jàmbaar di ko ñaanal wér ak gudd fan waaye parcelle lu mu ci def ñëpp a ko nangu ñëpp a rafetlu ci président Jàmbaar ndax papaam ñi doon def ñaari tale ngelaw fi yëpp kon Mansour bu tourné waatee tey jàppale def lépp tey dañ koy ñaanal yàlla na ko yàlla téye boppam ci tawfeexu Seydina Mouhamed waaw jërëjëf Batika kontaan nañ ci recevoir bi ñu recevoir jaalee ko suñu frère Abdou Saliou ñu ngi kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñuy rafetlu bu baax a baax it waxtaan bi parce que yàgg nañ ko bëgg tey la ko yàlla dogal ñu lay ñaanal yàlla may la fan nga gudd ak wér gu yaram gën la xiir ci lu baax ndax lu baax rek kay lu baax moom ngay dee rek te doo ko réccu ñu ngi lay jaajëfal di la bàyyi nga tàggatoo mbokk internet di la doon seetaan waaw dëgg la li may tàggatoo moom am de di xool tey gàmm gi ñoo nga xamante tey suñu yaay ajaratu mee Dramé ci waawoon lay gàmmoo tey barke alxuraan ñun ñëpp tey pare nañ pour dem ci gàmm gi muy yaayu Mansour ba am de suñu papa père ba am de kër gu mag la ñu am foofu yëpp daal di gàmm di ko def chaque année daal daaw man fa laa nekkoon fa laa fas yéene gàmm ji daal di leen ñaanal lu ñu mën ren yàlla nañ ko mën lu ëpp déwén ci woppam ndax maire Dramé ku baax la am këram boo demee tey da nga yaakaar ni barke fii daayira la ñëpp fa la ñuy lekkee fa la ñuy añee yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan daal ba muy eggale ko ci jàmm am ci lu mu ci bëgg am ko ci dërëjey sëñ Saliou am ko ci dërëjey xalifa yëpp ñi nga xam ñoo diine ci dërëj barke Alaaji Maalik Si ndax ku bëgg Alaaji Maalik Si ku bëgg taalibe yàlla na ko yàlla defal moo ko xam nu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal di remercier rek Mansour ba kontaan nañ ci moom ñu parcelle 1 ba 26 am de di ñaanal ñëpp daal yàlla na leen yàlla may wér may leen gudd fan daal bu xam ne àddina tey noonu la boo am de di ñaanal Saliou Khoule moom it sama xaytu benn bakkan waaw di ñaanal Saliou Khoule waaw Saliou Khoule sañul def dara borom daaru muxti te sa waxuma lii wala la am de di koy ñaanal ak président am Lat Diop am de chaque jour rek loolu laa leen di ñaan yàlla na ko yàlla defal tawféex am ba mujj yor réew mi tax nit ku baax la daal Jamil Sàmm Nuuru Laay mënuma koo fàtte ndax nit ku baax la ñaar rakk yi di ñëw lu ne lay jël ni ko def ko liggéeyal sëñ bi kon loolu comportement lu rafet la yàlla na ko yàlla dimbali jox defal ko lu mu bëgg daal moo xam ci tawféexu Cheikh Khadim ndax man àddina nii rek laa fi nekkee nit ki tey comportement yàlla moo ko moom am de sëñ Cissé bu sëñ Babacar moom it nit ku am diine am comportement la waaw ku xalimaam du laal suuf waaw mi ngi noonu nit ku ba ma ku ma bëgg la nañ ba lu ma la wax tey lu ma la wax tey alxuraan layal na ko barke alxuraan yàlla na ko yàlla defal tawfiixu Cheikhul Khadim may ko wér a gudd fan daal xam naa ni kontaan naa bu wér a wér yàlla na yàlla defal jàmm am de askan bi dee yi nga xam ñoo am ci réew mi yàlla na ko suñu borom sàmm daal ba nga xam ne dara dootoo ko fi déggati ndax lii dafa àddina daf bu ñu góorgóorloo Sénégal kenn soxalul kenn mais nit ñi dañu war a bàyyi lu passé nit ñi nekk di nettali ngeen ngi loolu amul njariñ ne amul njariñ nit ki da nga koy def comme sa waajur nit ki da nga koy def mel ni sa rakk moo am problème ndax nattu
nañ def très attention de natt ku nekk lay dal. dëgg la kenn weesoogul ci natt barke sëñ Touba ba da ngay gis ay paa yoo am 70 ans wala 75 ans ay xale yu ndaw nattu leen foofu ngay dégg ñuy wees natt day dog ci doomu aadama yàlla moo koy indaale bu nit amee natt da nga koy ñaan yàlla am de di ko defal di ko ñaan ba nga xam ne lii mën na la dal ku nekk ëllëg am de dina rafetlu seen teewaay yàlla na leen yàlla jox wér ak gudd fan ci kàttanu Seydina Muhammad kontaan naa bu wér-wér jërë ngeen jëfati jërëjëf champion ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mbokk internet yi doon seetaan yéen ñi nga xamante ne abonné go leen ci Univers Info daw leen ngeen abonné wu ngeen partagé lien bi ngir ngeen di bokk ci njëkk seetaan vidéo yu am solo yi leen di dégtal ni lañ koy defee tout le temps tay Batika la suba mën na doon keneen ci waxtaan wu am solo boo xamante ni yéen di ngeen si jariñu ñun dinañ si jariñu waaye ki nga xamante ne invité nañ ko it dina si jariñu incha allah je vous donne rendez-vous très bientôt beneen numéro ak beneen invité fii ci Univers Info TV amaat mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi